Bayern Munich encore. Bayern Munich encore. 25e journée Bundesliga. Hop hop hop. Bayern Munich yow yii ba jàmm yaa ngi ni jël championnat bi yaa nekk première nga bëgg jàppaat équipe yi di leen dóor ay dóor yi métti xoolal kii tey 4-1 nga ko dóor pare may ko carton rouge non yi ñaaw na Bayern Munich ñaaw na. 25e journée Saudi Pro League championnat bi métti na de sama gars yi championnat bi métti na trop. 25e journée hop non ça c'est une so non ça c'est so hop Paris Monaco nee na nga dem wuy sa ay mbokk tey Monaco tey moo ko jàpp ci biir dëkk Paris mu dóor ko pare ñibbi kon nag Paris dama wuy say mbokk nga dem takkuwaat ba dëgër nga ñëwaat kon nag dama wuy say mbokk